mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo fan yi weesu nemeeku nañ seddaay ci li ëpp ci réew mi li ko dalee guddi jëm ba fajar te loolu moo nar a wéy ci guddi tey jii jëm ba fajar donte dina xaw a yokk sax ci yenn ci gox yi ànd ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dina ami niir ci li ëpp ci réew mi bu ñu accès ci animation satellite bi dinañu gis ni ci guddi gi jotee asamaan si dina commencé di amee tuuti niir ci bët gànnaar jëm ba digg réew mi ba boori bët saalum te loolu nag moo nar a wéy ci guddi tey jii jëm ba ëllëg ci bisub ajuma prévision yi ñuy xaarandi guddi tey jii day firndeel asamaan soo xam ni dina amee niir yu oyof ci réew mi yëpp ànd ak seddaay goo xam ni dina xaw a tar tuuti ci boori Fatick Diourbel jëm ba penk réew mi lu ci mel ni Matam ak Bakel dinañ amee foofu fukki degré ak juróom benn te lii des ci réew mi tamit seddaay bi dina fi desandi ak ay température yoo xam ni dinañ toll ci fukki degré ak juróom ñaar ba juróom ñett jëm ba fukki degré ak juróom ñeent ca boori Kaolack bu ñu àggee nag boori Tambacounda ak Kédougou foofu la ñuy amee température yi nga xam ni dinañ xaw a yokku tuuti toll ci ñaari fukki degré ak benn ca Kédougou jëm ba ñaari fukki degré ak ñaar ca Tambacounda donte seddaay bi dina fa desandi tuuti Ndakaaru nag moo nar a am température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci guddib tey ji nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñeent ëllëg dara du soppeeku ci asamaan si waaye tàngoor gi dina xaw a wàññeeku tuuti ci lii ëpp ci réew mi ndax bu ñu xoolee boori digg réew mi jëm ba boori bët saalum réew mi température yi dinañ toll ci lii ëpp ci fanweeri degré ak ñeent fële ca penku réew mi température yi dinañ xaw a yokku tuuti toll ci fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Matam ak Bakel waaye Kaffrine moo nar a am température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci bisub ëllëg ci digg bëccëg nar a toll ci fanweeri degré ak juróom-ñeent bu ñu agsee Ndakaaru nag foofee la ñu amee température bi nga xam ni mooy gën a néew ci bisub ëllëg nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent muy findee tàngoor goo xam ni dina wàññeeku tuuti ci gox googee mbokk yi ñi ngi dellu si waat di leen fàttali ni seddaay bi dina fi desandi ci guddib tey ji jëm ba fajar ci lii ëpp ci réew mi ànd ak tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku ëllëg ci digg bëccëg ci boori penk réew mi jëm ba boori Kaffrine Ndakaaru nag tàngoor gi dina fa xaw a wàññeeku tuuti ndax ñi ngi fay xaar température bi nga xam ni mooy gën a néew ci bisub ëllëg looloo noonu seen xibaar météo mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam